nekk lu am solo di leen fàttali ne yéen a ngi seen waxtaan askan wi ak sëñ Cheikh Makhtar Xasida borom tawfeex di leen fàttali di ma woo téléphone 78 107 66 73 pour ñi nga xam ne bëgg nañ vraiment jokk ak moom di leen wax ne aussi tamit cloche bi mu ngi noonu bu leen fàtte abonné ci chaîne bi et puis bës cloche bi pour que ngeen mën a bañ a rater benn notification benn xibaar boo xam ne dinañ ko amal ci chaîne bi si Senewood TV la première télé digitale de la banlieue la première télé digitale urbaine de la banlieue alors sëñ Cheikh Makhtar donc waxtaan vraiment am na solo ñoo nañ ci fànn yu bëri ak tetal yu am solo yi ngay joxe vraiment nit ñi ñu ngi ci gis njëriñ bu baax a baax alors ñu jëm nag ci li nga xam ne mooy tabaski ndax waxtaan nañ fi waxtaanu tabaski bu am solo macha allah leen suñu borom dimbali ñu ñaan yàlla fekke ko ba fekke yeneen tabaski déjà boo ñu wax rek ci njëriñ bi njëriñu fekke bi déjà buñ ci yàlla dimbale lan ngay wax ci tabaski waaw tabaski moom yaa ngi may fàttali sax sama émission firi gént bi tabaski nag gént ko fi indi gént waaw tabaski gént ko fi indi waaw ndax tabaski day bis boo xam ne bisub jaamu yàlla la bisub diine la ndax yàllaa ko santaane itam muy bis boo xam ni bisu nangu ñaan la aussi ci ay jafe-jafe am nit ñi dañu yaakaar ni tabaski solu lekk waaw fo solu non ndax fi mu ne bisu tabaski bu du julee fajar ba pare diggante ba ñu dem jumaa di julli ci diggante boobu dafa am solo lool ci diggante doomu aadama bi ak boroomam diggante boobu loo mën ci ñaan di ko ñaan say jafe-jafe ak say xat-xat boo bëggee tukki diggante boobu yor sa kurus di tudd sa borom di ñaan boo nekkee ci xat-xat boo amee nekk mbokk mu nekk ci kaso boo amee ay gàllankoor boo wéradee boo amee naqaru xol ay nit teg la ko boo amee jafe-jafe lu mu mën a doon diggante boobu yeewul fajar ba julli ba pare jël sa kurus bu dee jigéen da ngay fexe ba da ngay liggéey sallallahu ala muhammad fukki junni yu manqué benn sallallahu ala muhammad fukki junni yu manqué benn bu dee jigéen diggante fajar ak diggante bi ñuy julli jee moom sallallahu ala muhammad moom waxul ci kurus yéexut diggante boobu boo teewloo rek mën nga koo liggéey ci bu gaaw bu pare nga talal sa loxo sa borom ñaan te ñaan nag nit ñi war nañ koo fonk te ñaan dafa am solo jullit du ko jaaxal day ñaan borom dëgg la bu fekkee ni góor la yaa ngi dégg mën naa liggéey sallallahu ala muhammad waaye nag la ci gën mu liggéey astaghfirullah fukki junni yu manqué benn diggante ko bu ko defee ba pare lu mu ñaan suñ borom da koy nangu loolu dafa leer bu fekkee xaru tabaski bi la boo jëndee xaru tabaski ba indi ko ci kër gi ci bisu tabaski bi boo ko yeewee da ngay tàng ndox jox ko mu naan nga bàyyi ko mu naan ak teey gi bakkanam ba bàyyi bu bàyyee xar moomu bu fekkee ni jigéen day def bu tollee diggante rek ñu opéré ko ndox moom boo ko dencee boo toogee ñaari fan ñetti tàng ci kaas jox ko yàlla mën naa dogal jigéen jooju bu waree am doom du mat kenn du ko opéré wala bu fekkee itam buy gis mbaax day métti ndox moomu bu fekkee da koy jël di ci naan di ci raxas awraam loolu mën naa leen loolu njëriñ la ci xaru tabaski waaw bu fekkee da nga am ay doom itam ñu dëng yaa ngi dégg bu mu xaru tabaski bi da nga koy dagg boo ko daggee am na aaya buy bind awal ko nomma bu soobee yàlla suñu borom di nga gis dañu jub loolu secret la ci xaru tabaski bu fekkee itam da nga am doom wax ji yeex wala leerul buñ feesee xar mi waxtaan wi nga jël benn toq def ko ci kaas def ci ndox jox ko mu naan balaa man ñetti weer mu wax loolu moom ko ko weddi seen def naa ko yéen di fàttali vraiment wax wi nga xam ne mooy la sëñ Cheikh Makhtar di wax lu am solo di leen fàttali ne mun ngeen ko ne di ko envoyer message ci 78 107 66 73 mu nekk ay tettal ak ay digle yu am solo. bu fekkee ni itam saytaane daf la sonal muy dem wala nitu guddi wala sa kër bu guddee gone yi di tiit
loolu day am ci xale yi parfois. doom yuux papa wala yaay. da ngi dégg. wala ay xuloo xeex jàppal bay bu dégg bëccëg. boo amee xaru tabaski. bañ rendi ko ba génne biir kërandoom nga. mbàq ga. sécurité ma ca biir. boo ko jëlee kaas ko. weer ko ba mu wow wulli ko. ba jënd cuuraayu liban. ñoom wut fukki xobi poftan ak ñett. weer ko ci ker ba mu wow. am na looy bind ci biir sooratu Yaasin. loolu noonu du ma ko joxe ndax dama ciy liggéey. ku soxla da ngay woote. waaw ku soxla da nga koy woo. boo ko jëlee di ko suuroo. daf lay woo waaw. loolu lu doy waar rek nag. loolu kër goo ko dóor guddi googu. mboolem saytaane yi nekkoon ca koñ booba rab yaa dëmm ya. guddi googu beneen koñ la ñuy dem di fa réunion dem waaye du koñ boobu koñ boobu ma xañ nga leen ko keroog. koñ booba. beneen koñ waaye du booba loolu dafa leer. lii ci secret xaru tabaski. ci wàllu néew kattan. ci wàllu néew kattan xuuri xaru tabaski am na loo koy booleel nag. mais loolu baaxee ko nit ñi wala loolu il faut ñu woo la. xar mu am kattan nag lañ koy liggéey comme xar mu am kattan mu dëgër moo xam ne nii doon xar mi gaa yi jox ay doom yooyu. du doon. xar mi gaa yi jox ay doom wala ñu koy walal yooyu. yooyu dem ci xar yi. waaw xar mu indépendant ci fas yëpp nag moom boppam. du doon xar bu màgget aussi. waaw xar mu dëgër koy dëgër te am kattan. boo fekkee am nga xuuri am na yoon woo koy jaar. dangay dëgër kicc donc nga may leeb de. kenn du la fonto boo xëyee suba teel ñu defar la ndékki. boo xëyee suba teel fajar ndékki leen lay defaral. waaw te boo guddee sax ñu woo la ni la foo nekk boo guddee. dañ lay woo téléphone de ni la sëñ bi foo nekk. jëndaal waaw. waaye boo xëyee fu ne nga tàngaamtaloo fu ne nga dem fa kenn du la woo kenn du la lijjanti. loolu yan jël musal wala ngay raasaatu fu ne nga bëgg wax def garam place ndax bañ a tëri. di daw jàng. loolu daal de. loolu amee xuur yi xaru tabaski. am na lu ci liggéey da ngay dox de. kenn du la fantoo laa wax. day leer nañ ñi kii mel ni ku ñu ko bësal. boo yoroon fukki soxna kenn du la fantoo. loolu secret la ci biir xaru tabaski. mais loolu doo ko baaxee gars yi. loolu moom duma ko mën a baaxee. foog ñu joxe numéro bi. noonu faaw dañuy woote. foog ñu woote. waaw bu fekkee aussi tamit da nga am entreprise. xam entreprise yi léegi réew mi dafa mat a bàyyi xel. ndax lu ne ci xew. ku mel ni Delmali. Salla. donc liggéeyam doon jàmbaar. bu dégg bëccëg muy ñaq rek pour njabootama. ak famille. du sàcc du fen du njaalo. du naan sàngara du tox. mbiram mooy liggéey. bu la rombee day sol rafet nag. ànd ak personnalité. waaye léegi yow kooku nga ni kii entreprise bi da koy jóge dafay jóge. lu koy def mu jaral leen lu ne te defoo leen dara nag. sa yoon nekkul ci ñoom yow taloo leen sax far sa liggéey nga res. yaa ngi dégg. borom entreprise yi laa wax. ku ci amati xaru tabaski boo ko rayee ba pare bopp bi. da nga koy fees. boo ko feesee ba mu àgg. yaa ngi dégg am na looy bind ci biir alam nasara. am nañ baat yu ne ci biir alam nasara. da nga koy bind 1111. baat yi nag du ma ko wax. boo ko bindee nga togge ko bopp xaru tabaski. du am laaj. xorom kese la yam. ku la neex mu lekk ci. waaye loolu gis nga boo ko jëfandikoo da nga yëg ñëw sa bopp. am na lu ci nekk lu bees lu ñëw woon. da ngay nekk. sa entreprise lu fay ñëw loo xam ni bokkut ak luy dox entreprise bi. dañ koy teg sa bët nii booy nelaw ñu la ko yor. da ngay mel ni ku ñu listixaar ñu ngay listixaar yi mbiri jàmbur ñu ne kii li ko jàpp kii sarax bi yëpp téye ñoom lay mel ci yow. boo bindee loola ba pare da ngay jël turu entreprise bi boole ko ci biir saafara si toogaale ko ci bopp bi nekk ko neex mën na ko ci loolu secret la ci xaru tabaski boo dee xool xayawaan yi bari nañ. waaye benn mala la suñ borom tànn. ñu ko tabaski muy xar. kon xar am na secret. bu doom juddoo sax xar lañ koy rek. kon xar dafa bari ay bagages.
ba ci ku bañ ñu sàcc la sax boo nee xaru tabaski biy jën bi boo ko nee dañ ciy liggéey sàcc. ku la sàcc moom da ngay ñëw fekk mu taxaw waaye boo ko dóoree galaaj gi yàqu doo ko dóor doo xawi sutura galaaj gi ba may bañ. waaye ku dugg ci sa kër di sàcc ñu ngi ko fekk mu taxaw parce que du mën a dem galaaj ko téye. loolu secret la ci xaru tabaski. bu dee jëmit waykat yi musiciens yi. boo wutee làmmeñu xaru tabaski làmmeñu boo ko wutee am na looy bind boo ko bindee boole ko moom yow miy way wala yow mi nga xam ne da ngay jàng wala yow mi nga xam ne da ngay wax ci mbooloo bëgg ñu diglu la loolu boo ko lekkee foo dem boo waxee ñu diglu la boo lekkee làmmeñu xaru tabaski am loo bind boole ko moom togg foo dem boo waxee ñu diglu moo xam géwal buy wayaan moo xam géwal buy wayaan moo xam ab communicateur moo xam kuy jàng di tagg yonent bi moo xam ab musicien